asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni mbokk yi ñu koy sàkku ci yéen mbokk mi yaa ngi may laaj ma waxal la ci diggante lan mooy xariin ak lan mooy rawaan. Dafa mel ni nag defoon naa ci émission yu bare yoo xam ne waxtaan woowu am na lum ci jotoon a laal xëy na dangaa dajeegul ak moom waaye nag dinaa la ci waxal ab tënk rek bu gàtt boo xam ne ak fàttaliwaat lay doon. balaa loolu nag dañuy wax alqarin wala rawxaan yooyu yëpp ñu ngi ko jëlee ci li ñuy tudde ar ruux baat boobu nag ñuy wax ar ruux ak rawxaan dafa bari yiñ koy wax tudde ko ci moo tax day baat boo xam ne day bari ci fànn yiñ koy jëfandikoo ndax léeg-léeg ñu jëfandikoo ko jublu ci jinne borom rawaan la wala léeg-léeg ñu jëfandikoo ko jublu ci malaayika wala sax léeg-léeg jëmmi doomu aadama bi boppam mën naa nekk rawaan mën naa nekk insaan ruuxi ci benn ruux goo xam ne ruux seytaane la jublu ci wàllu dëmm moo mën a yàq am lu ko yàlla may moo mën a yàq lu mel ne dëmm wala nit ku ñuy tooñ ak yu mel noonu wala boog muy nitu yàlla ku sell koo xam ne ruux ilahi la nga xam ne ak defar lay doon di borom kashfu kon baatu ruux wala baatu rawaan dafa bari ci niñ koy jëfandikoo. bu ma dikkee yow nag ci wàllu xarin ci gàttal rek xarin mooy àndaale. kon àndaale mën naa nekk jinne mën naa nekk rawaan mën naa nekk sax jëmmi doomu aadama loolu mooy àndaale waaye li nga jublu fii nag mooy àndaale bi ngay dégg ci alxuraan di ko wax muy tudd ci ay aaya yu baree bari. Salaamaaleykum. te mën naa la ci jox ay misaal comme masalan ci fi muy wax ne wallazina yunfiquuna amwaalahum riyaa annaasi wala yuminuuna billah wala bil yawmil aaxir wa man yakun ash-shaytaanu lahu qarinan fa sa'a qarin muy xarin boo xam ne seytaane la àndaale boo xam ne seytaane lay doon. mu waxat feneen na wa qaala qaa'ilun minhum inni kaana li qarin naka man kat amoon na ab àndaale wa man ya'shu an zikri rahmaan nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin man képp ku dëddu borom bi subhaanahu wa taala di bañ a tudd yàlla seytaane mën naa ñëw lëkkaloog moom te seytaane jinne la. feneen moo xam ne xataa iza jaana qaala yaa layta bayni wa baynak bu'dal mashriqayni fa bi'sal qarin muy rëccu ànd gim àndaale woon ak seytaane di ko yàqal di ko jox jaxe ëllëg muy rëccu ne aka neexoon nga ñu soree lu toll ni diggante penku ak soowu. kon na nga xam ne xarin jinne la du bépp jinne nag mooy xarin ndax am na jinne yoo xam ne amuñu soxla ak doomu aadama yi am na jinne yoo xam ne ay jullit lañ duñ yàqal doomu aadama am na jinne yoo xam ne sax ay yéefar lañ te amuñu soxla ak doomu aadama yi ñu ngi ci seen barab waaye am na xeeti jinne yoo xam ne ay rab lay doon ci ni ñu koy tàqale ci kanam tuuti incha allah. kon man nga ni xarin moom façon gu jinne la façon gu seytaane la boo xam ne doomu aadama bu gane àddina rek dana lëkkaloog yow lëkkaloo nga xam ne lëkkaloog yàq sam xel lay doon. ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay xadis yu bari sax biñ ko laajee mu ne man kat yàlla dimbali na ma sama xarin tuub na nekk jullit lu ma xiirtal ci lu baax
am na feneen fu mu waxee it ku mel ne suñu soxna Aïcha mu meloon noonu xaw a dikkil ak yu mel noonu mu ne ko xanaa si jinne ji moo ñëw tey kon loolu day wane ne xarit moom bàyyiwul kenn képp ku gane àddina rek danga am àndandoo bu ñuy wax xarin. kon xarin loolu ci gàttal mooy xarin moom nag ab liggéeyam mooy lan ab liggéeyam mooy yàq li ñuy tudd al waswasa di jax-jaxi doomu aadama bi ci jëf ju jëmale ko ci jëf yoo xam ne jëf yu bon la. kon alxarin naw'un min al jinne nag ci la xarin bokk, ci la seytaane bokk, ci la rab bokk yooyu nag ay baati arab la. jinn baati arab la, xarin baati arab la mooy àndaale. léeg-léeg wolof dana ko tudd boromi rab wala mu tudd ne boromi gaay la wala mu tudd ne ay rab la. kon bonee rab nag loolu jinne la. ci biir jinne yooyu nag da ci am ñoo xam ne dañoo mën a tooñ lool ñoom jinne doomu aadama yi jinne yi ndax yàlla da leen may ñuy gis doomu aadama te doomu aadama du leen gis. innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawnahum loolu la alxuraan wax. ba tax na ci biir jinne yi boo gisee doomu aadama yu baree bari am gàllankoor yi ci ëpp boo ko séddale woon téeméer man nga ne juróom-ñaar fukk yëpp ci jinne la bàyyi ko, ci rab la bàyyi ko, ci xarin la bàyyi ko, ci àndaale la bàyyi ko. ndax li ci bari ñoo xam ne ay tooñkat lañ dañuy gàllankoor doomu aadama ci fànn goo jël nag fànn gu nekk nag. am na ci jinne yoo xam ne jinnul aashiq la li ñuy tuddee faru rab wala coro rab te loolu bari na ci nit ñu lool ñoo xam ne da leen di gàllankoor ci fànn gu nekk. am na ci xeeti jinne yoo xam ne li ñuy tuddee ay rab yi cosaan lañ nga xam ne ci say maama ki maamat nga koy jële nga xam ne dañ lay topp ba ci say sët ba ci say sëtaat ba léegi am na ci ñoo xam ne xàmb yooyu ñu ngi ko yor di dundal lu mel noonu te loolu lépp ay jinne lañ, loolu lépp ay rab lañ. am na ci xeeti jinne yoo xam ne dañuy fayu lu mel ne yow ci say jëmmi bopp danga leen di tooñ nga nag benn moo xam danga leen di faj yow miy faj moo tax na nga bàyyi sa xel bu baax ci wàllu faj ndax am na ci jinne yoo xam ne dañuy fayu boo leen taxaleeg doomu aadama yi ba léegi dañuy dal sa kaw wala ñu dal sa njaboot te loolu day fees bu baax a baax ci ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu faj moo jinne day fayu. am na ci rab yoo xam ne yu ci bare bare dañuy fayu moo xam nga tooñ leen wala nga toog fi barab toog ci ak daqaar wala nga toog ci ak guy ak yu mel noonu wala nga tuur fa ndox mu tàng xeeti deme noonu ñu ñëw gàllankoor la. yooyu jinne yu fayu la. am ci jinne yoo xam ne dañ lay ci ñuy yëngatu ci wàllu njabar. benn du njabar rek ndax am na xeeti liggéey yoo xam ne sax yooyu yëpp lu baax la waaye mën naa nekk ay turu yàlla fekk turu yàlla yu baax la waaye yaa ngi koy jëfandikoo nag ci lu baaxut. ci boobaa nag ay jinne ya ca nekk lëkkaloog moom sànni ko waaji nga xam ne bu boobaa jinne yooyu ñooy nekk ci moom di ko indil ay jafe-jafe bu tëddee guddi nga koy gént ñu lay tiital yu mel ne irsaalul haatif ak yu mel noonu. kon yooyu yëpp ay xeeti jinne la yoo xam ne dama la ko waxaa rek ci tënk ngir nga am ci ab junj ci la nga doon laaj. am na nag lu ñuy tudd xarinun minal malaayika àndaale boo xam ne ay malaayika lay doon moom it léeg-léeg dañ koy woy boromi rawxaan. moom it ñaare bari na lu ko doomu aadama di am benn ci yàlla boole la nga judd rek yàlla boole la ak moom ñaare dalay xiirtal ci lu baax di la wan ab safaan di la wan li bëgg a ñëw nga tëdd guddi mu wan la ko. léeg-léeg loolu kooku sax danañ ko tudde borom bopp koo xam ne lu nar a ñëw ci moom rek mu xam ko. loolu it dina am. beneen bi it nit dana ko jële ci sikkar tur yàlla lu baree bari. nit dana ko jële ci jàng alxuraan jàng xasida jàng ñaane gaay yu baax yi nga xam ne day am ay rawaan yoo xam ne ñoo cay nekk du ca dund nga xam ne boo ca yàggee dañuy sax ci yow nga xam ne dañuy mujj nekk sab àndaale
dañuy mujj nekk sa àndandoo ndax jàng nga ba tàyyi ci alxuraan ak ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne fu ñuy tudd yàlla rek malaayika yërmande dañ fay teew. kon loolu firnde la ci. am na ci sax léeg-léeg ñuy faral di ma laaj ñuy faral di liggéey tur yàlla yëg-yëg yi ñuy faral di am te duñ ko mën a teqali. maa ngi doon wax ci ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy liggéey tur yàlla am yenn yëg-yëg yi ñuy am te duñ ko mën a xam. bokk na ci ñuy faral di laaj ne dañuy jekki-jekki rek seenum xel nekk ci dara ñu daal koy gis, wala sax ñu bëgg a dugg ci dara rek yàlla am lum toxal ci seenum xel seen xol ñu daal koy xam. léegi loolu moom léeg-léeg tur yàlla da koy def ak yeneeni mbir. bu dee nitug yàlla nag nga xam ne nitug ruuxi la, benn day am kashfu lool. kashfu nag ci nga xam ne nitug yàlla la bokkut ak kashfu yi nga xam ne seytaane da koy def. kashfu yi nga xam ne nitug yàlla la, lu mel ne barsaq xam ci dara, loolu nitug yàlla rek a ko mën. lu mel ne yawmal xiyaama xam ci dara, loolu nitug yàlla rek a ko mën. lu mel ne gis doomu aadama rek xam ndax dana texe am déet, wala ndax day dem àjjana wala déet, ak yu mel noonu, loolu nitug yàlla rek moo ko mën. comme gis mu koy def rek xamal ne nitug yàlla la. bu dee ci yeneen xeeti kashfu nag xëy na mën ngaa xam yeneen i mbiram waaye du aju ci loolu. ndax am na sama maam joo xam ne moom it ku yéema la woon. sama yaay ma ko nettali woon ne dafa mas a ànd ak moom ci ñu romb benn sëg mu ne ko xaar ma dugg ci biir, dafa am jigéen ju ñuy mbugal, ma ñaanal ko yàlla ñu jéggal ko ndax dafa amee woon bor rek te fayu ko woon. nga xam ne romb foofu rek yàlla xamal ko loolu mu daal di dugg. loolu kashfu moo ko mën. kon li ci am ñoo xam ne ay nit yàlla lañ, mën naa génn àddina ba noppi sax di def tasarruf. lu mel noonu it am na ku mbokk bu ma nettali sama benn maam boo xam ne moom it ñu koy siyaara. bu ma tuddee noonu ñooñu nag xam ne ñoo ci gën a tuuti. am na yenn nit yàlla yu bare bare yoo xam ne yàgg ko dégg, waaye xëy na lii moom lu ma dund la loo xam ne, wala boog ñu ko dund ñoo ma ko nettali mubasharatan. nee na ñi nga xam ne day toppatoo barabam, dindi mbalaanam mañ ko muure woon, du fóot ko ba mu set. sama benn soxnaas mag la. nee na bu mu ko defee mu tëdd gént sama maam jooju muy maam Aliou ne ko, yow day li nga ma defal bég naa ci lool. lii nga def day tax na sa bàkkaar yëpp ñu fóot ko. ni nga fóote sama mbalaan mi noonu lañ fóote say bàkkaar. te kooka ba mu génnee léegi sama maam jooju ba mu génnee li nga àdduna kenn xamut ñaataat la. kon yooyu nitu yàlla yi dañ koy def mooy ñooy nitu ruux yi. loolu mooy atasarruf. kon ci tënk rek xañ na émission bi jubluwuma ci pour yaatal lool rek, waaye pour tënkal la rek li nga laaj nga mën koo xam. kon buñ tuddee rawxaan rek wala ruux yi dafa bari ay dégg-dégg. buñ tuddee xarit nit mooy àndaale rek boo xam ne àndaale seytaane lay doon, comme ni ma la ko teqalee léegi ci jinne yi ak ci xeeti seytaane yi. kon loolu it na nga ko xam. bari na gàllankoor yoo xam ne nag doomu aadama ñu ngi koy dund ci wàllu rab lool. te léeg-léeg rab yi ni ma koy waxee rek da ci am ñoo xam ne caaxaan da leen a tàqaliwut ak doomu aadama. day laaj coono bu méttee métti. am na ci ñoo xam ne sax moom du jafe tàqaleeg doomu aadama, waaye am na xeeti rab yoo xam ne yàlla dafa bind jinne yi ni mu wuteele doomu aadama ci seeni kattan, noonu la wuteele jinne yi ci seeni kattan. loolu it nañ ci bàyyi xel bu baax. yaa ngi ma doon laaj it loolu ñuy tuddee ndax rawxaan day nekk ci diggante xaaji bay ni mooy ñaari yéen yi. waa loolu de am nañu ko wax. am nañu ne ci aji bay ni la ñuy nekk, am na ci ñoo xam ne ci ker nopp bi lay nekk. waaye lu am solo rek mooy fexe di def lu baax, di tudd yàlla ba am àndaale yoo xam ne ay gaa yu baax lañ. mën naa nekk gaa yu baax yu bokk ci jinne, mën naa nekk gaa yu baax yu bokk ci malaayika,
mën naa nekk sax gaa yu baax yoo xam ne ay doomu aadama lañ te yàlla may na leen tasarruf ñu lay feeñu dina xamal kon mbokk mi loolu lañ la indiloon tey jii ci sa laaj boobu ci gàttal rek.